seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan yàlla na yàlla nangu ñaan it yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa amoon yéene dawal naa bu waxtu wi jotee fàtte ko nag ba tàmbalee liqaam ndax dana sañ a dagg liqaam mi ngir def naafila yooyu. waaw fii ak kabargul rek dana sañ a dagg liqaam mi ngir def naafila yooyu ndax yooyu lu ñu sopp la njëkk ñu julli farata yi ci yenn julli yi man na ko dagg naafila door a julli. bu fekkoon nag daa ñëw ci jàkk moom fekk jàkk ñi taxawal moom day bàyyi naafila gi dugg ci julli farata gi su waaye nag bu ci yéene waale di tahiyatu masjid la bu ko yéene waale ci farata gi dana ko am incha allah wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon sangu janaaba ñu sangoo ba noppi nag bay waaj a génn nee na aajo woo tur ndox muy laaj ndax bu turee ndox cangaay la yàqu wala njàpp moo yàqu. waaw bu fekkee cangaay la matoon na moom mat na kon njàppam moo toj kon day jàpp rek bu defee mën a génn wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ñaari soxna waaye kenn ki moo ne ci kër gi keneen ci day liggéey day jàngale weekend rek la fiy ñëw waaye nee na ki ne ci kër gi moom la boroom kër bi jox li ëpp ci ay gi muy laaj ndax loolu jaadu na wala déet. waaw bu fekkee ne soxna si day moo dem di liggéey bàyyi fi ab sëyam ndax li jaadu woon mooy ñaari way denceen ñaari soxna yi tolloo lu ñu ayee bu ki ayee benn bis ki ayee benn bis wala bi ayee ñaari fan ki ayee ñaari fan luñ juboo ci liw bis waaye ñu war a tolloo waaye saa bu soxna si tukki woon wala mu dem ci liggéey boppam nag bàyyi ko day mel ne moom moo bàyyi àqam moo tegee àqam kon bis yi ñu fa nekk moom bokk fa nekk sañ na leen yamale su ku demee nag génn bis yam dem yëpp sañ na koo jox ki fi nekk ndax day mel ne kee kon àq ji mu am ci war a aye moom moo ko teggil boppam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na góor goo xam ne dafa jékki-jékki fasi soxnaam ci coobareem lan moo ko ca war ak nee na jigéen joo xam ne dafa ñaan baat ci lu dul benn ngànt bu ñu xam ndax suugaa borom kër yi sañ na koo fay ko alal jëm ko joxoon. waaw góor de bu jékkee-jékki fase soxnaam ci coobareem dañuy xool xeetu fase moom ko fase bu dee fasem payli suba moo ko war a dundal ba dajee mat mu dellu ci bokkam. bu fekkee ne nag fasem du fasem payle bàyyin la wala batt la bu mu ci mën a doon it day toog ca kër ga moom waaye boobaa nag ab dund du ko war dundal ndaw si du ko war su ëmbut waaye day dëkk ci kër ga moom kon xeeti fase yëpp saa bu nit fase soxnaam xeeti fase bu mu ko mën a doon moom ci kër fa néeg ba mu doon sëyee ci loolu dëkk ba daa mat bu dee fasem payle wala mu ëmb nag ab dund day war borom kër gi moom di ko dundal boole ca bay dajey jax loolu moo ci war. ak it nag ku fase soxnaam sopp nañ buy dàmmatee mu wutul ko yóbbal seet ci alal dara moo xam tolloog kattanam dimbalee ko loolu bokk na ci li ñu sopp. amaana bu fekkee soxna si moo jékki-jékki ñaan baat ci lu dul benn illa loolu moom lu mat a moytu la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ju ñaan sàkku fase ci lu dul ngànt ci lu dul aajo ju ko sabab bu ko waral xetu ko àjjana day am ci moom mat a moytu la. waaye su amoon nag nga xam ne amul benn illa daa bëgg bàyyi daal wala daa doyal wala daal sawarutut sañ na ko waaye boobaa it borom këram sañ na ko laaj alal jooju nag du ne lim ko joxoon wala lim ko joxoon waxaale bu jiw lay doon mën na koo laaj lu ëpp lam ko joxoon mën na koo laaj lu ko yées mën na ko laaj lu toll noonu foofu moom ñoom ñaar dañuy waxaale ba jubóo ci góor gi dafay wax na ko soo ma joxee nangam ginnaaw yaa bëgg a dem te amul benn lor soo ma joxee nangam daal ma bàyyi la nga dem
loola bu ko soxna sa mën a joxe bu ko joxee sëy ba tas waaye waxaale bu jubóo lay doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ab taximan la daa am ku fàtte kurus ci otoom nee na mu jël kurus yi am ku mu ko jox mu di ca wérd ngir bëgg saa yu borom feeñee mu jox ko waaw li gën nag mooy denc ko ndax di ko jëfandikoo mën naa am sikk am ca te bu borom feeñee booba da ko war a fay bu ko sàkko ci moom atteb lu réer la lu réer dañuy bëgg nga di ko xamle ci barab biñ ko yaakaare saa yu bu dee lu am xiima mën nañ ko yëgale dir bu yàgg ba mu xiima nag ay fan yu néew mën koo yëgale boo ko yëglee kenn feeñul nag sañ na koo jëfandikoo sañ na koo saraxe sañ na koo saraxel kooka waaye nag luñ ci mën a def day yéene saa yu borom feeñee te bëgg mu fay ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na fa mu nekk ci Dakar daa gis ne heure yi waxtu julli Touba bu ñu waxee ne 13h36 lay jot ci Touba te boo ci yokkee ñeenti minutes mu door a jot ci Dakar gis ne fa mu nekk nag am na jàkk yu noddu moom ay 13h15 minutes wala yu mel noonu ndax danañ seen julli waaw xam nga heure Touba bi am na ci loo xam ne kilifa yi dañ koy yokk fanweeri minutes ginnaaw zawal fanweeri minutes am nag ñoo xam ne fanweeri minutes yokkuñ ko ci ñooy mel ne su waxtu jotee rek bu zawal jotee rek ci saa si ñu noddu ñoom bu rëy ne zawal jot na moom bu ca julli gi baax na incha allah waaye liñ ci doon na ngi wóorlu ak jamono yëpp ñu mën a xam ne waxtu woowu c'est rek waxtu wi jot moo tax kilifa yi yokk ci fanweeri minute ginnaaw bu zawal jotee xëy na loolu moo andi wuute boobu di am ci yenn barab yi waaye lu ci waaye def rek lu baax la incha allahu taala donte nag am lu la leer nañ ñi ci ne waxtu tàbb na bu wér-wér loolu la kilifa yi jublu ci loolu waaye bàyyi ko xel am na solo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne fu mu toll ay xalaat yu ñaaw da koy dikkal léeg-léeg ci boppam wala ci keneen bu ko defee nag mu jéem a tudd yàlla wala mu jàngal Alxuraan wala mel noonu waaw loolu de seytaan bi la koy def jax xëy nit ki waaye li am solo moom bu fekkee ne xalaat yi jëf topp ca wax topp ca yàlla du ko ci topp dara xalaati kese yoo xam ne àndut ak wax àndut ak jëf yàlla du ci bindal jaam bi bàkkaar waaye ne moytu yeey loolu di am bu fekkee ne ci wéetaay la koy def ne moytu wéetaay te fonk noonu mu wax jàng alxuraan wala tudd yàlla ndax seytaane mii def loolu dafa ragal yooyu su ko fonkee rek yàlla mën na ko musal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne ay baas la yor ak yu mel noonu di ko luyee ci ngénte yeeg takk yeeg yu mel noonu muy laaj ndax loolu liggéey bu dagan la buñ mën a dundale ak njaboot waaw bu fekkee xew-xew yéen koy luyee ci lu dagan lañ koy def xam ne nekkul kuy dimbalanteeg ay nit mooy yàlla maanaam xew-xew yooyu ci def daal na lislaam santaane ñuy xewee noonu la ñuy xewee suba lu dagan la ndax jàppalanteeg nit ñi la ci seen aajo amaa bu fekkee nag day jàppalanteeg ñoom ci lu dëgërul la ñuy def ci xew wa dëgërul te moom moo leen jox jumtuwaay wala mooy indi jumtuwaay yoo tax ñu mën koo def suba waa danga ma ci jàppalante ñoom ci bakkaar lu dëgërul wallahu taala alam. mbokk mi laaj luy àtteb lislaam ci jigéen ju bënn bakkanam daf ci ab jaaro bënn bakkan daf ci ab jaaro dëgganut ndax aw yaram deesu ko mbugal ngir taar lislaam mayee ci bënn ko mu ay nopp yoo ko islaam fekk bu mu dikkee wéel ko waaye bënn yeneen yaram wala lor sa bopp lu mel ne ay njoccal yëpp dafa xaraam ci lislaam ndax nit warta lor boppam ci loo xam ne ab taar la ci jublu am wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na ku dugg ci jàkk fekk imaam dur ko mu bañ rakkaat raw ko mu daal di sëgg daal di ànd nag ci tàmbali kabar dugg ci julli gi dox nag jëm ci sàppeya muy ndax loolu su ko defee luy atteem waaw li ñu sant nit di mooy bu duggee ci jàkk mu waaxu ba ci sàppeya mu kabar armal ànd ak ilimaan lu mu fekkee ilimaan mu ànd ak moom bu ilimaan sëlmalee mu àggal la ci des waaye su jege woon nag nga xam ne li ñuy dox du ëpp ñaari sàppe loolu dañ koy jéggale waaye su baree ba ëpp ko du baax kon li gën rek mooy lu mën a xew rek moom bu dugg ci jàkk yi na dem ba ci sàppe ya mooy li gën lu mu fekkee mu ànd ko ilimaan lu mu fekkewul mu xam ne ànd ko fekkewu ko mu julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy dalil ci lislaam buñ faatoo ñuy gas pax moo xam ne day tolloog jëmmam waaye duñ gas pax mu yaatu
waaw lii sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mooy bu nit faatoo ñaari xeeti bàmmeel mu am. benn bi dañuy gas am pax mu yaatu gasaat ci penku pax ma miir ba féete penku mu roñ ko lu tolloog néew ba néew ba xaj fa ñu dugal ko fa buñ ko fa dugalee nga xam day sës ca penku ga ginnaaw néew bi ñu wut lu mel ne ay mool yu sew wala lu mel ne ay karo yu mag yi taf ko ba maasewaat nga xam ne pax mi nga gasoon moom boo koy sulaat paxam kese lay doon loolu mooy li ñuy tudde laxad. su fekkee day suuf su nooy ba loolu mën am nag li ñuy wax ñaari kër ñu gas pax mu yaatu gasaan mu sew mu néew ba xaj ci digg bi dugal ci néew ba jël labine yooyu ñu wax lu mel ne karo lal ko ci kawam te pax mi maase dootu feeñ ñu suul pax mi ci kaw. ñaari xeeti bàmmeel yooyu moo sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lu ci maa doon moom fa ñuy dugal néew ba day tolloo moom loorte ci sunna. laxd mooy bu paxam gasam pax muuroo ñaar ca wetu penku ga lu tolloog néew ba néew ba xaj fa ñu dugal ko fa daal di jël ay sew sàmm ko ba néew ba du fekk ba defee nag xam nañ gasam sunna la wala gasam pax mu yaatu gasaan mu sew ci digg bi li ñu tuddee si ñaari kër su boobaa nag pax ma ba ci mi ci kaw moo yaatu waaye mi li ñu dugal néew moom day tolloog jëm ji noonu la rotte ci sunna noonu lañ ko defee wallahu taala. mbokk mi laaj nee na sëriñ Mbàkke Maane da koy faral di dégg muy laaj nu mu demee ak sëriñ bi ci ak bokk. sëriñ Mbàkke Maane mook sëriñ Ahmadu Ndumbe ñoo bokk baay ñoom ay doomi baay lañ ci sëriñ bi ndax sëriñ Mbàkke Maane Seydou Mati Ndaw ko jur Seydou Mati Ndaw sayer soxna bu sa maam maaram kon mook sëriñ bi ay doomi baay lañ seen ñaari maam ñoo bokk baay sayer soxna bu sa mi maam yi sëriñ Mbàkke Maane ak maam Balla itam mi maam yi sëriñ Tuubaa ñu bokk benn baay wallahu taala alam. mbokk mi laaj tabaski xar yi nga xam ne xari laatum lañ koy wax nga xam ne mën naa rëy lool waaye nag du mat ak yi nga xam ne moom la ñu wax ne faw am tabaski war na koo mat ngir ñu door ko sañ a tabaski waaw ci mazhabu amal de li ci lëng mooy xar moom deesu ko tabaski su matul at xam nu mën a toll nag kon faw mat at door a mat tabaski wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ak góor ñuy julli waaye fi ñu nekk nag ñaari sàppi xëju fa nga xam ne niñ ko santaane góor gi jiitu jigéen ji taxaw ci ginnaaw mënta nekk foofa ndax su boobaa bu jigéen ñi jullee taxaw ci wetu góor gi làng moom julli ga dina baax. waaw jigéen julli ci ginnaaw góor loolu lu ñu sopp la bu taxawee ci wetam du tee julli ga baax mu waxee def na lu ñu sib bu fekkee ne ngànt tax mu def ko nag kon dara nekk ci waaye li gën moom mooy bu ngànt amul góor ñii dañuy ne ci kanam bu fekkee ne genn góor ak genn jigéen la ni ki soxnaam wala yaayam wala doom wala ku mën a doon na taxaw ci ginnaaw waaye bu taxawoon ci wetam it du tee julli ga baax moom doonte def na lu ñu sib wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit bu faatoo ba nekk ci bàmmeelam dana di xalaat ci àdduna wala xalaatam yëpp ci amul xam dangu la jëm. waaw dund barzaq de dund geneen la moom loo xam ne wuutu naag dund gi néew ya fa ñu faatu ba nekk fa danañ dund geneen dund bu wuuteeg dund gi li sax te wér ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp lu ñu leen defal ci lu baax wala yiw wu nangu nit wuurte nit buñ ko defalee yéene liñ ko dana àgg ci ñoom danañ ko jëriñoo loolu mooy daal li sax ci yooyu maa ndax dañ xalaat ak ci àdduna loolu moom xamuñ ci dalil bu leer sax na daal ne moom nit bu faatoo bokk na ci li muy mébét dellu si war àdduna ngir rëccu la mu doon def bu doon lu baax dana bëgg ko dolli bu doon safar dara ci bëgg génn loolu sax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñeenti critères yi ñu wax ne ci la ñuy takk soxna mu ne bu dee ki ñuy takk daa bokk ci ahlu kitaab ndax yooyu dañ ko ci xool ba tey wala. waaw yonent yàlla Muhammad de sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa waxoon rek ne jigéen buñ koy takk yi tax nit danañ ko takk ngir taaram danañ takk jigéen ngir alalam danañ ko takk ngir juddoom danañ ko takk ngir diineem bu yëpp mënee daje baax na mu gën su mënta daje wala buy manqué nag bu mu doon diine ji moom wala waxoon
kon loolu ci ñëpp la booy takkal ku am diine yeneen ci des yëpp bu ci manqué doon dara waaye bu yëpp bu matul bu mu des diine ji taxut mu jàpp wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku duggoon ci jàkk di ñu julli gee ilimaan taxawal gee ndax sañ naa julli timis door a dab ilimaan waaw dañuy wax ne bu ñu xasee taxawal ak julli ci jàkk kenn sañ te julli geneen julli kon moom bu fekkee dafa julli wutal timis day génn ci bitti balaa dugg ci jàkk ji ne julli timis bu noppee dugg ci jàkk ci ànd ak ilimaan lu mu fekk ci julli ga mu ànd ko moom lu ko ilimaan ray bu sëlmale mu fay ko wallahu taala alam